asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy Pikine nga xamante ne kenn dootu ko présenté di kenn di ñëw nag chaque at ni ko Mansour Mbaye Madiaga di defee anniversaire bi nga xamante ne ak waa troupe jàmm fii si Pikine Ridis. Billet d'Ombaré, moi je suis heureux, billet Kobaé, joyeux anniversaire, billet d'Ombaré, moi je suis heureux, billet Kobaé, joyeux anniversaire. waaw salaamaaleykum Mbose nuyu nañ la. waaleykum salaam fay naa la sama xarit. Mbose macha allah ñu gis la si troupe jàmm nga yàgg ànd ak Mansour Mbaye Madiaga année bu nekk macha allah buy feetali nga teewee ko jàppale ko xam nga ak bépp artiste ñi leen fiy gis ñi lay gis ngay def lu rafet ñu bëggoon xam lan moo fi say tànk tey. man lii samay tànk fii tubaarkàlla Sénégal dootu ko laaj ku ma xam tubaarkàlla xam maa ngi Mbose sargal waaye ku ma xamit xam Mbose ak troupe jàmm Mansour Mbaye doon ku baax doon koo xamante ne tubaarkàlla macha allah moom la ñëpp wër ki ñëpp wër nag boo ko dajee tubaarkàlla si jànnee wàcc muy def lu baax ci nit ñi di def lu baax loo xamante ne tubaarkàlla macha allah kuy doomi buur géwél wala aar na ci sa deret da nga koy dund te aar day circulé sama deret daa ne ci bopp ba wàcc ba ci suuf kon Mansour Mbaye dañ koy ñaanal yàlla tubaarkàlla macha allah anniversaire bi yàlla ko def téeméeri at ci kattanu borom bi soo ko commencé waaw njaxat moom tubaarkàlla dafa doon jëmm ju baax kër Ndeela ndax tubaarkàlla ñoom kër Ndeela njaxat yàlla daf ko boole sama yaay ñu doon liggéey ca kafal gu njëkk booba man tubaarkàlla xale laa ñu ànd ak Babou Faye mais bu yàlla yu dox ba boolewaat njaxat Njaay ci biir troupe jàmm ñu bokk di liggéey kooku sant yàlla. waaw bi nga waxee artiste bu mag rek tëj wax bi ndax Mansour artiste la ñu bokk métier mi ñaareel ba muy sama càmmiñ mu yàgg na yoon la bu wooteelu toll nii yëgal ma ko dinaa soq samay jéego ñëw yaakaar naa bi nga ko commencé ak léegi si mosuma ko raté nen na tuuti te dama ñaan yàlla mu yàgg koo féete te mu ànd ak gudd fan ñun ñu yàgg koo ànd ak moom te muy ànd ak gudd fan yéen sa borom yàlla defal leen ndam waaw njaxat digganteem ak Mansour àllarba ak alxames la bés doxu ci su Mansour defee lu toll nii lu ci njaxat mën dina ko ci def su mënoon lu passé sponsorisé ko dina ko def barke Cheikhul Khadim. waaw kontaan rek xam nga ñun moom moomatuñ suñu bopp sénégalais yi ñu moom saa su ne li ñuy war rek moom mooy di bëggal sénégalais yi ci loolu lañ nekk ci loolu lañ tàggat et que loolu lañ ñaan yàlla continue du dëgg loolu moo waral lii tey kon nañ ñaan yàlla rek yàlla suñu borom mootali lépp c'est lépp rafet na ba pare waaw njaxat c'est notre frère c'est notre ami suñu xarit la tu vois lépp ci troupe bi nekk artiste comme ñun am société bu toll ni Kër Ndeela production dañ koy ñaanal yàlla suñu borom bu ba ëllëgee yëf yi gën a yokk yàlla suñu borom mën na ko yàlla na ko yàlla kattanal bu baax la waaw xam nga dégg naa léegi Sall bi nga wax ko ne tuxkat sax dañuy mayante ay mégo donc bu fekkee Mansour Mbaye dafa xewle muy suñu grand di suñu conseiller te ku xool dernier jour yi am na benn collaboration bu am diggante troupe jàmm ak Soleil Levant donc tey du jàmm moo xewle mais Soleil Levant moo xewle parce que mënuñoo xewle moom lu ci rey boppam day jug def ci alalam def ci xaalisam def ci léppam ñëw participer. waaw njaxat moom doomu Thiès la di suñu xarit du tey la xaar doo ko def lu baax donc depuis Thiès la ko commencé bu ñetti bu baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko mais njaxat Thiès la commencé kon li mu def nii du ne tey dafa dugg Dakar def ko yàgg na kaa def di jàppale artistes yi. Billet d'Ombaré, moi je suis heureux, billet Kobaé, joyeux anniversaire, billet d'Ombaré. Daara ñu bëggoon a di xam tey lan moo la indi si bis bi. waaw xam nga man moom ma ñëw ci bis bi defe naa ne du hasard damaa def sama devoir rek damaa ñëw du yokk ci rek doole ñeex ñëw dompat si di sot ba ci yàgg may mbëlee dëgg neexul Mansour ñoo bokk Pikine mu ji nekk sunu kilifa ci aar bi jiituñu ci aar bi waaye nag mujjewul pusa bi réer di sunu grand ba pare man yàlla def mu féetewoo ak man daf maa bëgg te yàlla tax kon su xewlee lu mel nii may doomu Pikine ma ñëw defe naa lu war la rek dama delloo ca mboy mooy ga Joyeux anniversaire. waaye ki mooy Ndiogou Bathily li nga xam
ne moom nga xamante ne moom mooy mag ci Soumboulou Bathily nga xamante ne kenn dootu ko présenté kenn fu Soumboulou Bathily dem mu dem fa rawatina man mii ak Awa ak Bousso waa ñii ñooy waa Pikine waa nga xamante ne année bu nekk ñoom macha allah daal ñu gunge ñu waa sum njoogu ñu bëggoon laa laaj tey ci bis bi lan moo fi say tànk. ay rajo boo ma laajee li ci samay tànk dama ciy sawar a wax waaw ndax yëf bis bi daf maa ñor ndax ku ne Zora Mbaye Madiaga wax Soumboulou Bathily ndax moo ko jël yar ko ci ay loxoom tette ko moo ko dalal baax jàngal ko luy théâtre ba tax na tey di tey fu Soumboulou taxawee ñëpp naw ko koo koy Zora Mbaye Madiaga waaw ñu koy ñaanal nag bisam bii nekk ay bis ba di ko yóbbu grand théâtre ci daraja yi Moustapha waaw fu mu nekk nii nag dañ ko andi suñu gâteau waaw war ko souhaiter joyeux anniversaire rek waaw dëgg neex waaw njaxat moom dañ koy ñaanal rek li mu dëgmal nii yàlla suñu borom ak yonent bi teg ci loxo waaw ndax moom mambulaan la moom vraiment poosam dara du ko booleeg nit. Joyeux anniversaire. man yàlla dimbali na ma ba aar bu ma këf mukk ci kër àddina parce que dama ciy jaamu yàlla du ma ci jiitalu du ma ci wanewu ndax ki ma ko jàngal li ma jàngal mooy yàlla mooy jox xool bi lu ko nekk bu tegu ci loxoom soo bëggee mu yàgg ci yow la da nga xam ne mission bu la yàlla yónni la nga def ko te yàlla rek tax di gërëm nag sama mag moo dugg sëriñ ndax moo dugg sëriñ man benn ministre laa ma sa am fu ma neex la ay taxaw di ko wax muy yow li tax ma ne muy yow ba nga nekkee ministre de la culture mën nga jël def na ambassadeur artiste yëpp bu ci topp may gërëm sama xaritu benn bakkan di man lay mbekk sama seex la sama doomu ndey la sama lépp di gërëm mouvement bi APR Pikine ànd rafet yàlla barkeel di gërëm sama président bu Babacar Diop di gërëm bu baax yaa Pape Faye kontaan naa trop. waaw sama teewaay tey dafa ñëw ci ñaari volet benn bi en tant que artiste comédien di sama diggante ak Mansour loo xam ne yaakaar naa kenn natable wu ko beneen bi mu di ma ñëw en tant que njaxat directeur général Kër Ndella distribution ñëw sponsoriser événement bi. waaw ñi gis ne nga jàppale nga ko nga sponsorisé après kii bi anniversaire bi ñi gis ne affaire bi nekkatul lu ndaw daal. waaw xam nga Kër Ndella distribution li ko tax a jóg mooy une équipe très dynamique boo xam ne regroupé naa plus de 100 personnes ñëpp nekk fi dóor seen waar. donc yaakaar naa bu ma ñëwee sponsorisé Tub Jàmm def naa li ma war a def dugal naa ko fi ma ko war a dugal donc maa ngi lancé appel toutes les sociétés de la place que Kër Ndella li ko tax a jóg leen dul képp ku am produit boobu ñu écoulé la ko on est prêt pour écouler la ko soxna si. waaw jërëjëf xanaa di sant yàlla rek comme ni ma ko waxee léegi di gërëm sama borom kër di ko ñaanal yàlla lu mu mën rek yàlla na mën dewen lu ko raw ndax nit ku baax la. nit ku bëgg njaboot ku bëgg jabar ku respecté ay waajuram respecté ay mbokkam njaxat moom dañ koy bàyyeeg yàlla suñu borom ndax kooku suñu càmmiñ la nit ku baax la ku jàppale turub jàmm la waxuma la turub jàmm li mu ciy def rek waaye kenn ci nekk ak li mu war ci yow man Kazu Rajab bi may dem lu ne la def lu ne la ñu defal kon ñun dañ koy ñaanal yàlla société bii mu nekk muy Kër Ndella yal na ko yàlla yokk muy ay société ndax lekkul dara bàyyi kenn te it mi ngi liggéey li ko war mi ngi ci mi ngi koy def dañ koy ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér ak wér la lu mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal. kii mooy Marème moom nga xamante ne kenn dootu ko présenté si turub jàmm ñi gis ko muy joué lu neex macha allah mën naa ne sax sañ naa ne doomu Zora Mbaye la loolu sañ naa ko. dëgg la bis bi nag du ma ci silib caaye laaj ndax dama bokk ci turub jàmm nekk ci membre nekk en même temps membre communicateur turub jàmm Zora Mbaye Madiaga di sama maître di sama papa di sama maam sori ci man lool daan goone xaytalaan boobu àll bi ci gaawaan Mbaye Madiaga kenn du moom ñun suñu turub bi école la dañ fiy jàngale
ñun Kër Ndeela dañoo bokk moom ndey ak baay ndax ki liggéey Kër Ndeela di njaxat dafa bokk ci troupe bi nekk ci lu rëy a rëy gis nañu sponsor bi mu def kontaan nañ Kër Ndeela jus dafa neex boisson yi am solo ñun képp kuy xew njaxat ngay commandé mu indil la ay jus ak ay boisson depuis ñu ñam ko naanatuñu fenn jus yu kër fu dul jus yu Kër Ndeela jaaraama Kër Ndeela. waaw mais c'est trop normal samay tànk ñëpp xam nañ ko parce que comme ni nga ko waxee rek Zoro Mbaye sama papa la sama xarit la nee naa tey aar bu ma ci mënee lekk ñaar dërëm yàlla ak moom a tax moo ma jàngal métier bu ma mën ci suturlu sama njaboot kon nag sant ko du doy moo waral samay tànk fii kon bis bi sunu bis la ñun ñëpp. non njaxat moom c'est un grand monsieur parce que njaxat moom vraiment mention spéciale li mu def ni du tay rek la ko def nit ku baax la waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm maa ngi ko koy ñaanal ci barke Mouhamed. waaw mu nekk ku baax ñu bokk li ñuy yëngu ndax artiste moom bu sa morom artiste xewle dañ ca war a teewaay bu rafet looloo waral tax tey sama teewaay fii ñun waa groupe Dina Ma Neex àndandoo ñun ñëpp ñëw fas yéene jàpp ci bés bi. waa di leen wax na nag ñoo ngi woon fii Pikine Rue 10 koñu Mansour Mbaye Madiaga nga xamante ne anniversaire bi chaque année mu nga xamante ni la koy fête chaque année di ñaan yàlla nañ ko fekkee ay ati at feetee ko ay déwéni déwén di leen wax na nag Njaxat Njaay ku ko bëgg a xam nga contacter moom ci numéro bii mu leen jox merci beaucoup.